jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi woor ca tàng-tàng ba. Ok ntaw noor yi ñu tàmm di ñu teewlu sunu seen bi di jariñu TV jariñu Sénégal seen bi ngeen tàmm di fi tataanee ay xibaar dal leen nag jàmm ci xibaar. Ñu koy dooreeg njiital paseef président Ousmane Sonko bëri na ñoo xamante si ni dal dinañuy baaxle ci li nga xamante si ni moom moo jëm ci wàllu politique ginnaaw yàlla. Ki nga xamante si ni moom moo di njiital paseef président Ousmane Sonko moom moo tax waaye nag ñu bëreen koy dal di nekk di ko wan ginnaaw di ko dal di war ndax kat ni doomu aadama rawatina dib ab sénégalais moo daal di mel noonu danga koy daal di defar ba mu daal di tàkk waaye daal mu daal di retourné daal di la war comme ni nga xamante si ni Batilimi Diassa daal dina koy def njiital paseef président Ousmane Sonko. Am na it beneen député boo xamante si ni daal dina koy war moom njiital paseef moom mi nag am na beneen député boo xamante si ni ma nga daal di nekk foofee ca wàllu Sénégal daal di koy war te ginnaaw yàlla loolee mu daal di am. Njiital paseef président Ousmane Sonko moo ko daal di waral ñoom nag xam naa ni duñu daal di gëm loolu waaye nag ginnaaw yàlla moom mi moo ko daal di waral ndax kata moo naan wàcc si terrain bi di ñafee ngir daal bëgg ñu daal di am waaye nag ginnaaw ba nga xamante si ni daal dinañ am dañ koo daal di wan ginnaaw waaye nag lii lépp nag dafay waral ni moom njiital paseef président Ousmane Sonko mu daal di gën a xam ñi nga xamante si ni ñoom ñooy nekk ci dëgg ak ñi xamante si nekkuñu dëgg ba tax sax su daal di nekkoon ci nguur gi mën a xam sax fal day daal di teg tànkam ndax su fekkoonte si ni xamul ñi nga xamante si ñoom ñooy dëggal ak ñi dul dëggal problème day daal di am bu daal di toogee ci nguur gi. Wala mbokk yi li moo gënoon a fës ci xibaar ngeen di way di abonné di partagé vidéo yi jaa ngeen jëf. Jëriñu TV njëriñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi wóor ca tàng-tàng ba.